asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu bu baax j'espère que yéen a ngi si jàmm alhamdulilah. vidéo bi nag mooy première vidéo mise à jour formation YouTube bi bi nag mise à jour bi ni ñu ko bëgg a doxale mooy du ñu reprendre lépp à partir de zéro comme ni ñu ko doon defee parce que lu si bëree bëri ci YouTube bi ñu mujjee def formation bi nga xam ne moo nekk nii ci suuf nga xam ne 24 vidéo mi ngi si bi ñu ko mujjee def ak léegi lu si bëri changé wul. am na nag ay points yu changé parce que YouTube am na ay tuuti mise à jour yu mu def ci YouTube bi YouTube tam intégré na ci ay outils IA ak tamit yeneen outils IA yi nga xam ne xam day yombal liggéeyu YouTube yooyu si yooyu lañ gën a bëgg a concentré wu. moo tax nag ñu bëgg ko defee style bi formation bi nga xam ne toujours vidéo bi nga xam ne dañuy expliquer vidéo bi mu méngool dañ koy indi à côté su ko defee vidéo boobu ñu mën leen ko recommander ngeen dem seetaan ko su ngeen ko seetaanee. ba pare soog a ñëw seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy def comme ça mu gën a baax voilà parce que dafa bëri loo xam ni théorique la te dañ ko waxoon ci formation bi nga xam ne mooy bu mujj bi mise à jour bi ñu mujjoon def nga xam ne moo nekk nii dafa am loo ci xam ne ay théorique la woon comprendre nga parce que dañ doon def bu ñu defee benn vidéo def ko théorique def beneen def ko pratique par exemple tey mi ngi mel ni vidéo bi numéro 1 bii gis nga 1A lépp théorique la 21 minutes dañ doon expliquer comprendre nga. ñu ñëw def li nga xamante ne mooy 1B comprendre nga 20 minutes bii dañ doon wane ci écran bi léegi nag théorie bi duñ ko defaat di répété waat la ñu répété woon parce que dafay jël temps pratique bi tamit du ñu wane waat lépp li nga xam ne doon nañ ko def parce que tamit lu si bëri changé wul moo tax ñu defee ko style bii kenn ku si nekk nag il faut mu jaral la ko nga dem seetaan vidéo yi njëkkoon def après nga ñëw seetaan nag mise à jour bu bees bi comme ça nga gën a mën a dëppook ni muy doxee parce que dañuy focus rek ci li nga xamante ni moom moo bees ci YouTube bañ a reprendre lépp zéro parce que lépp changé wul voilà ak tamit yombal yi am ci YouTube si yooyu la ñuy gën a insister pour créer seen nit ñi nga xam ne gën na facile defar vidéo gën na facile léegi voilà léegi nag bii mooy première vidéo bi ngeen bàyyi ko xel léegi nag vidéo buñ ci def nii tamit lien bi nga xamante ni moom nga war a seetaan dinañ ko def ci description vidéo bi voilà maanaam vidéo bu ñu defar nii yeneen vidéo yi méngool te nga xam ni lañ ci waxoon yépp da nga ko war a xam te mënuñu ko waxaat ci répété ci vidéo bi dañ la koy defal ci description vidéo bi nga dem nga njëkk koo seetaan wala nga seetaan bi dem seetaan leen wala nga seetaan leen ñëw seetaan vidéo bi nga xam ni moom nga tombeel voilà léegi nag vidéo bi nekk ci écran bi moom lañ doon def création compte léegi nag lien yi nga war a seetaan avant ngay ñëw ci vidéo bi mi ngi ci suuf description vidéo bi boo duggee description bi rek ñetti lien yi fa nekk yépp nga seetaan leen wala ñaar soo paree nga ñëw seetaan vidéo bi ba mu jeex wala soo seetaanee vidéo ba mu jeex demal nga seetaan yooyu mooy tax nga comprendre lépp 100% partie théorie yi foofu la nekk voilà léegi lu ñu def mooy créer li nga xamante ni moom mooy chaîne YouTube léegi application yi duñ ci ñëwaat installation bi wane woon nañ ko ci formation bu njëkk bi kon mun nga ko seetaan pour xam nañ koy installé bu fekkee amoo ko woon Play Store wane woon nañ ko fa amul ni nga koy installé et cetera foofu lañ ko defoon léegi li ñuy def mooy dañuy ñëw application YouTube Studio bi tamit il faut nga seetaan vidéo yooyu pour xam njëriñam voilà léegi ñu déverrouiller suñu écran léegi lu ñuy def mooy boo ñëwee toujours chaîne dina fi nekk nga war a créer chaîne bu bees parce que li tax chaîne bi nekk fi nii il faut nga seetaan vidéo yi pour comprendre ko voilà léegi boo cliquer ci logo lu fi munti nekk rek comme chaîne même chaîne bi bu dee am na logo amul logo lu fi munti nekk cliquer boo cliquer dina ubbeeku voilà léegi bu ubbeekoo nga ñëw fii ñu bind changer de compte nga cliquer ko soo cliquer changer de compte nga ñëw ci plus bi nga ne da ngay créer waat compte bu bees nga cliquer plus bi voilà soo cliquer plus bi dina la demander toujours nga def validation des fois bu dee da nga sécuriser sa téléphone moom la ma demandé moo tax écran bi jékki-jékki ñuul su dee écran bi jékki-jékki ñuul indeewul dara rek dafa am validation bu mooy demandé pour ma def ko ci écran bi voilà. léegi fii bu fekkoon da nga am compte bëgg a connecté beneen compte nga connecté beneen compte léegi nag dañuy créer compte fii la ñuy ñëw léegi compte bi ñuy créer dañuy fay nekk compte personnel suñu compte bopp la wala compte boo xam ne pour liggéey la wala pour entreprise. comprendre nga bu dee sa entreprise ngay créer compte mën nga cliquer fii parce que compte entreprise ak compte personnel bokkul loolu ci formation YouTube Elite Gold ñëw nañ ci lu yaatu wax différence bi lan la expliquer foofu ak lan mooy njëriñu créer compte entreprise ku mu intéressé entre parenthèses formation YouTube Elite Gold mi ngi en cours voilà am na promotion boo xam ni dinañ ko si def dinañ ci ñëw ci vidéo yi di ñëw dinañ leen ko expliquer promotion bi nga xam ni def nañ ko dinañ ko defal vidéo dugal ko mu nekk ci biir formation bi pour profiter waale ci formation bi defal réduction ñi nga xam bëgg nañ dugg ci formation boobu voilà léegi nga cliquer fii personnel soo cliquer personnel léegi mun la nga bind sa tur par exemple tey bu doon man mun naa bind léegi ma bind Pape fii ci kaw voilà wala ma bind ko fii ci écran bi
ci clavier pour ngeen gën ko mën a gis voilà léegi ma bind pap voilà fii ci suuf ma def loo exemple léegi nag nga bàyyi xel fii tam waxoon nañ ko ci yeneen vidéo yi di nga ko gis tamit toujours bindal sa vrai tour fii dafa mel dama def benn ëpp voilà kon dinaa supprimer benn ëpp voilà mu ko defal sa vrai tour ak sa vrai sant voilà li exemple la moo tax ma def rek Pablo voilà mais defal sa vrai tour ak sa vrai sant ngay def après nga def suivant après nga def fii sa jour de naissance bu doon yaa ngi judd le 21 nga def le 21 mois bi yaa ngi judd le 21 mars nga def le 21 mars 2001 nga def 2001 exemple voilà mu ngoog fii tamit information yi ngay def na nekk ay vraie information bàyyi ci xel date de naissance na nekk ay vraie information genre bi fii mooy góor nga wala jigéen nga def góor nga wala jigéen nga voilà détails yi ci am yëpp expliqué nañ ci yeneen vidéo yi moo tax duñu détaillé muy gudd seetaanal yeneen vidéo yi pour comprendre détails yi si nekk léegi nga def suivant boo defee suivant léegi fii mun la email bi nga bëgg a créer nan nga bëgg mu tudd comprendre nga léegi bu fekkee dama bëgg mu tudd léegi email bi la nga bàyyi xel su la neexee nga créer email boo xam ni seen YouTube bi nga bëgg a defar xam nga su dee déjà xam nga nan la war a tudd ba pare nga defar email boo xam day dëppoo ak moom par exemple su ma bëggoon créer seen YouTube boo xam ni maa ngi koy tuddee maanaam Média Dakar 21 léegi damay bind fii Média Dakar 21 après xool ndax dina jàll de toute façon benn email ñaari nit mënuñu koo nuróole benn email kenn kese moo mën a benn email benn nit comme empreinte loxo la rek kenn mënu koo nuróole comme numéro carte d'identité boo email boo mënti bind fii pour jël ko su dee am na kenn ku ko jël ci àdduna bi yow dootoo ko mënatee jël parce que benn nit rek moo mën a moom benn email ak ñaari nit duñ ko bokk voilà ñaari email duñ nuroo léegi su nga bind turu entreprise bi nga bëgg wala sa turu chaîne YouTube créer pour email bi nuroo turu chaîne bi su la neexee tam nga créer email bi ci sa turu bopp yow comme man exemple bi may def nii léegi ma def Pape voilà def Pape voilà def Pablo voilà après ñëw ci chiffre yi def par exemple tey 2026 voilà def Pablo 2026 def suivant su dee kenn jëlu ko ci àdduna bi rek day jàll su dee am na benn nit bu ko jël ci àdduna bi mu ne ma bii jël nañ ko ba pare Pablo 2026 am na ku ko jël ba pare comprendre nga voilà léegi ma def Pablo 2026 léegi mën naa def kon facile pour def loo xam ne mooy gën a yomb pour mu jàll ma def Pape 2026 def loo voilà loo xam nga lii peut-être moom kenn du ko jël waaye ñu recherche gis nga nee na ma ba léegi am na ko jël parce que chinois itam dañoo bëri te daal ñu sant loo ci ñoom voilà loolu lay problème bi dañoo am ay milliards yi nit lañ moo tax pour nga def dara mu nekk ni am na koo fa def ba léegi day yomb léegi ma def Pape 2026 daal def Pape Lo voilà Pape 2026 Pablo voilà bi moom yaakaar naa kenn jël ko voilà nee na ma boobu jàll na kenn jël ko léegi après email boobu tamit nga jàpp ko c'est très important da nga koy bind sax nag léegi fii mu ne la nga def mot de passe voilà mot de passe bi des fois comme nii di nga Google wala sa téléphone de ne mën nañ la suggérer mot de passe comprendre mu nga def nii suggérer mot de passe gis nga Google ne soo bëggee mu suggérer le mot de passe soo bëggee tamit yow nga def sa propre mot de passe voilà mais mot de passe yi la Google di suggérer ay mot de passe loo xam ne ay signe ak ay symbole ay code la day gudd te day compliqué li gën mooy nga defal sa propre mot de passe mais mot de passe bi tam nga jàpp ko c'est très important bu dee ci cas bi exemple mun naa def par exemple tey moo def A S C N voilà ñoo def ay symbole arobase jazz ak bi voilà def par exemple tey 34 voilà léegi nag lii xam nga mën naa ko bind bu jaxasoo def ay minuscule def ay symbole def ay chiffres pour rek mu gën a baax commencement sax mën naa def fii am majuscule voilà benn chiffre majuscule ba PM ko mooy comme commencement Pape voilà léegi li nga fi def nii da ngay fexe nag ba mu nekk da nga kaa këru loo yem ci da nga ko këru de utal papier nga noté ko ci nii bala ngay jàll parce que mot de passe boo xam ne da ngaa def pour mu am sécurité këru woo ko da nga def ay chiffres ay code ay symbole pour mu am sécurité boo ko enregistré wul boo demee ba yàgg mën nga perdre sa compte amatoo ci accès ñun la dugal mot de passe doo xam mot de passe moo tax da nga ko war a bind ba pare balaa ngay jéggi étape bi bind ko voilà utal carnet boo xam ne dafa ngay noté email bi noté fi mot de passe loolu tam c'est très important bu ñu ko négliger soo paree nga def suivant
soo defee suivant gis nga mu lay Google da lay proposer ndax mu enregistrer email bi mot de passe toujours bu la ko proposer enregistrer ko. am na nag côté bu inconvénient bu ci am muy bu ko enregistrer tamit ay côté sécurité bu ñu pirater sa téléphone mën nañu am sa mot de passe yooyu mais da lay dimbali yow mot de passe boo ko fàttee tamit boo ñëwee di connecté boo dugalee email bi moom mu souvenir xam ni mot de passe bi lii la woon. waaw moo tax da nga koy enregistrer l'essentiel nga fexe sa téléphone ba kenn bañ ci am accès voilà mais boo enregistrer après nga def suivant voilà boo defee suivant gis nga mu indi la condition utilisation yi fii tam ñu def fi entre parenthèse am na playlist bu ñu def formation bu ñu def boo xam ci règlement Google yi kese lañ ko def règlement Google yi dafa tam am solo tam nga xam ko parce que boo ubbee seen YouTube di ci def di ci dem ak sa xalaatu bopp te xamoo YouTube ak Google lan la ñuy bañ lan la ñuy tere lan lañ nangu ak lan lañ bëgg tôt ou tard da ngay am ak ñoom problème kon li gën mooy nga xam maanaam ñoom lan lañ bañ lan lañ bëgg. playlist bi nga xam ne moom lañ def règlement yépp ñu expliquer ko ci li jëm ci li gën a am solo lu ñuy bañ di ko def ci plateforme bi def nañ ci vidéo yu bëree plus de 20 vidéos loolu def nañ ko ci benn playlist dañ leen ko partage suufu vidéo bi kenn ku nekk ci yéen na ko seetaan même bu nekkul débutant na ko seetaan parce que ñu ci bëri règlement yi maîtriser wuñ ko kon il faut ngeen seetaan ko pour xam ko voilà loolu lu am solo la. léegi ñu wàcc page bi bind yu bëri lay nekk toujours ci suuf ngay wàcc pour valider parce que boo wàccul doo gis lii quoi nga cliquer fii accepter nga conditions yi accepter gii ngay accepter mooy après tamit boo jalgatee règlement li sëpp duñ la ko toléré parce que yaa d'accord oon te ñoom comme def nga ni d'accord nga pour ñoom comme lire nga ko ba mu jeex voilà loolu c'est très important léegi ñu xaar validation bi voilà léegi suñu chaîne YouTube créé wu na léegi ñu génn YouTube Studio dem YouTube normal bu ñu nee YouTube normal ak compte bi fi mu mënti connecté wu rek nga cliquer fii ci logo bi pour am accès sa compte bi nga créé léegi daal di ñëw fii compte fii ci kaw ngay ñëw pour changer compte suñu cliquer compte fii compte yi nga am yëpp dina affiché fii voilà léegi da ngay def mooy nga défilé wàcc ba wër ba gis li nga xam ne koy compte bi nga créé mi ngi nii ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer moom mooy connecté par défaut voilà mi ngi nii léegi connecté na par défaut mais compte bi di nga amagul dara. vidéo bi nag fii lañ koy yemalee vidéo bii di ñëw nag dañuy dem ci sécurité yi Google parce que compte boo ko créé dafa am yu bëri yoo xam ne da ciy manqué compte bi créé wu na nii am nga li nga xam mooy compte YouTube ak compte Google kese nga amagum email ak mot de passe donc léegi nag balaa ñuy ñëw ci YouTube bi créé chaîne YouTube beeg li ñu ci war a def yëpp compte Google bi la ñuy dem sécuriser compte parce que compte Google moom moo ëmb compte YouTube bi kon moom il faut ñu sécuriser ko chaîne YouTube bi wala compte YouTube bi dafa mel ni benn néeg compte Google bi dafa mel ni mooy kër gi. néeg bi nag pour mu am sécurité il faut kër gi am sécurité kër gi mooy Google vidéo bi di ñëw si la ñuy ñëw incha allah kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi di ñëw jërëjëf.